salaamaaleykum mbokku internetu jàmm ji info ñoom mbégte ak kontaan naa li demee saa su ne ëttu lamb waxtaane li nga xamante ne mooy ay ndaanaanu lamb naa la li may seen émission bi nga xam ne mooy émission lamb bi tey maa ngi dalal ki nga xamante ne tey ndaanaan la mu ni maa Guédiawaye laa ko tuddee muy ki nga xam ne mooy Alioune Seye 2 xale boo xamante ne lu mu def ci lamb bari na lool ndaanaan la nag nee naa leen ndaanaan ci biir ndaanaan yi la waaw kooku mooy Alioune Seye moom laa dalal tey fi nga xam ne mooy jàmm ji info ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne tey mooy xew-xewu lamb ji jamono ji ak lamb fu mu toll ñii ñu ngi naan lamb ñu ngi ko def yu kilo ñii naan déewal ñu ko def yu kilo lañ ko laaj mbëri lamb mbër la amateur bu daggee biyam ngir mbër la estat kenn dagg see biita mbëri ñëwuñu kon mbëri ñu ci waxtaan ki nga xamante ne tey mooy Alioune Seye 2 Diaz maa ngi lay nuyu. waaw maa lay siyaar di la fay baax a baax gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi rek dañuy sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daara Salaam ak gaar mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmm Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Abdourahmane Fall Tilala la suufu Touba oyof ci kawam ci barke Seydina Mohamed di ziar ñëpp di màggal ñëpp képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek foo mënti nekk rek maa lay jox sama loxo di la ziar baax a baax rawatina waa Guédiawaye ak waa diaspora bi xam nga di ziar ñëpp rek di màggal ñëpp di leen jox seen wàccuwaay waaw. jërëjëf Alioune Seye am doomu réew mi ki nga xamante ne mbër la ne yéen tamit mu ngi Reug Reug am combat ki nga xam ne mooy Ngalani ñu ngi bëre fële nga xamante ne tey mooy Singapour xaw ma Singapour la ñuy bëre tey lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Reug Reug muy bëre ci combat bi nga xam ne mooy MMA yi te mu dem représenté Sénégal foofu nga xamante ne tey mooy Singapour. waaw Reug Reug duñ ko wax lenn lu ñaanal ko rek suñu borom mi am ndam te jeexalul dara ci ndam yàlla na ko yàlla defal ndam lu sedd guy te gaaw ci barke Seydina Mohamed mu jaare fi rek MMA xam nga nekk ci loxoom daal ndax wax dëgg yàlla ku xam nga ku am ambition la ku am gëm-gëm la ku am fit la ku ñeme lu muy def la kon ñu koy ñaanal rek suñu borom defal ko ndam yàlla am na ndam te jeexalul ndam yàlla na ko suñu borom defal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed loolu lañ koy ñaanal quoi waaw. toogaay bi yàgg na ñu ngi xaar arène bi lan la ñu ministre Matar Ba war a mën a jox wala lan la ñu ki nga xamante mooy président CNG Bira Sène lan la ñu war a mën a wax boobu ba léegi xale yéen a ngi entraîné toog di déglu boobu ba léegi. waaw toogaay bi yàgg na métti na si ñëpp wax dëgg yàlla képp koo xam ne yaa ngi dund làmb rek affaire bi xam nga laal na la ba xam nga ñi dund làmb sax affaire bi laal na leen métti na trop mais yaakaaruma ne ci Bira Sène la ndax Bira moom dañ naa ko defal mu def rek kon affaire bi du sax ci Matar Ba ci président bi la loolu laa mën a jàpp quoi ndax xam nga affaire bi métti na toogaay bi yàgg na xam nga ñu ne woon nañ dund ak virus bi ku nekk ci sa métier ku nekk dellu sa activité ñiy jaay ñii xam nga ku nekk ci la nga war a nekk ñun bëri daal ñun ñoo amul ndey ñun ñoo newu ci lu ñu war a nekk ndax boobu ba léegi 10 mois xaw ma 11 mois nga toog sa benn rukk ci koo xamante ni xam nga say njaboot ci yow lañ yaakaar yow làmb nga yaakaar soo bëriwul doo am xaalis waaw xam nga toog benn place lijjantiwuñu loo jéemuñu la sax teg ci code ne la nii ak nii xam nga loolu tamit dafa metti te Sénégal ñoo ko bokk xam nga ñoo ko bokk kenn warul beddi kenn warul jàppale ñi bàyyi ñi ñëpp la ñu war a boole ensemble jàppale mais metti na trop boo bëggee dégg ku yuuxu ku wax ak ku waxul metti na. mais gis nañu yéen ñi nga xamante ne tey mooy mbëri mag yi ku ci mel ne ay ñoom Balla Gaye ñoom Gris Bordeaux ay ñoom Modou Lô woote nañ ci ñu ngi ciy dox li nga xamante ne seen kémpulaay kattan di ci wax pour ñu delluwaat lamb ji parce que ñoom xeexal duñu seen bopp mais seen rakk yi ci ginnaaw la ñuy xeexal actuellement nii parce que xale yi bari instant chômage bi mu ngi commencé wàññi bari na lool fi mu ne nii. waaw mooy li may wax rek ñooñ lu ñu war a def rek lañ def ndax tey ñooñ boo leen doon may ay milliards bëri moo leen ko gënal tey ñi ci mbapat yi tey loo leen doon wax jëm kaw jëm suuf ñoom lu ñu am bëri leen ko gënal tey boo tëggoon fi yow ba Kidira làmb suñu amee jot gi dañuy dem kon ñooñu bëri rek moom moo leen yitteel am na si ñoo xamante ni du xaalis bi am na ñoo xam ne ñu ngi bëri mais amaguñu xaalis kon ñooñu xam nga bëgg-bëgg beeg amour bi te mu nekk seen métier ñu am ci yaakaar ne ci lañ dugg pour tekki seen avenir pour tere seen waajur kon tamit ñooñu dañ leen war a gëstu bàyyi leen xel te xam ne ñoom ñooy avenir ëllëg bi quoi waaw xam nga affaire daal dafa war a ibbi soo bëggee dégg dëgg waaw ñu def comme ni ñu def comme ni gars yi def xam nga ñu bëree ko waa tamit waaw ndax metti na waaw. Père Gaston def sortie ñaan état bi moom nañ ko may mu tëgg ci 8 kilos ci combat ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers Eumeu Sène Modou Anta di ci bëree ki nga xam ne mooy Diène Diouf Kéré si mu bëgg na mu ngi sàkku ñu may ko ci ki nga xamante ne mooy mois de avril ñu may ko mu tëgg ci combat boobu moom wala moom dafa bëgg a testé xool ndax affaire dina jàll wala du jàll. waaw mën na nekk test mais làmb ak 8 kilos moom liñ naan ko amul la fa gën am la fa sës rek xëy na moo tax gars yi bëgg a nangu 8 kilos bi mais man làmb 8 kilos moom wax dëgg yàlla daw sama yaram xam nga gémm moom waxul dëgg rek waa fen ndax làmb boo xamante ni da ngay ñëw xaw ma nu ñu ko nar a organiser bu fekkee 8 kilos la kon ma xamul ndax mbër mi moom kese mooy ñëw ànd ak ay accompagnateur am dama xamul ndax mbër mi moom kese mooy ñëw
préparateur mystique am. mën naa damaa comprendre moo tax dama ciy mal positionné pour wax. mais daal loo bëggee dégg dëgg. làmb daal li mu baaxoo. mooy nga ñëw stade bi fees dell nga dongali. ñu tëggal la mbaara bukki wala ñu yaa ñuy moom. xam nga njàpp tous mu neex xam nga soo demee sotteeku si butéel daw yëkkati say supporter xam nga affaire bi am ñam quoi. mais tey 8 kilos kenn xamul lu mu doon. bu fekkee man li ma jàpp ne mooy 8 kilos mooy ñëw boo ñëwee doo tuus 8 kilos kon ngay tuusal. waaw moo jaaxal. waaw boo ñëwee boo dongalee non loolu kenn xamul lu mu doon quoi tamit. waaw man 8 kilos sax kon naa ñu def ko ligue simple bi loolu mën na def li am 8 kilos. waaye lutte simple bi sax warul nekk 8 kilos. boo bëggee dégg 8 kilos daal sa waay nañ ko bàyyi ca ñamu cosaanoo xaw ma 8 kilos fan la cosaanoo baal leen ma. waaw tubaab bi. waaw xam nga 8 kilos daal sa waay ñun daal bu ñu mënee am lu ñu gënal moo ñu ibbi ñu suñu làmb ñu xam respecté mesure barrière kuy dugg raxas say loxo takk say masque ñun duñu ay fas duñu ay mbaam ay nit lañ bu la wóoree ne tey ñoo bëgg a seetaan làmb soo deful lii doo seetaan làmb kon il faut nga def loolu pour seetaan làmb te ñun wax dëgg yàlla bu ñu waxoon ngay takk sa bët takk sa bakkan sax takk sa gémmi yàlla xam ne am na ñoo xam ne jaral na leen ñu def ko pour seetaan làmb kon nañ ñu dimbali ko waa tamit waaw. tey lan ngay wax ñi nga xamante ne tey mooy sa mbokku mbër yi ak ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne mooy promoteurs yi parce que actuellement yëf yi fi mu ne nii nag mu ngi jéggi dayoo de parce que te lamb ji xale fekk ñu bëre jaas fekk xale yu bëre lamb ji fi mu dëkk bi nee na tekk dara yëngatoo tuut mais stade bi 20 000 places la est-ce que mënuñoo trouver solution tamit ñu bàyyi 10 000 places yi. li may waxalu làmb daal mooy ñu jéem a fexee nekk benn. xam nga xàjjale ko ñiy jàpp fii ñiy woote fii ñiy jàpp na le xam nga loolu doxalul dara. boo gisee affaire yi yéex ba léegi sax bu ñu président bëggee dimbali sax exact du xam exact fan la jëm. pour kii ndax boo xoolee ñii ñu ngi def association bi ñiy woote fee ñee woote fee ne xam nga loolu doxalul làmb nañu boole xeet intérêt général bi ba nga xamante ni xam nga bu njëriñ li feeñee ñun ñëpp lay feeñal ndax tey bu làmb ji bu ñu demee bu koy tëgg promoteur bi da ciy gis boppam mbër bi da ciy gis boppam amateur bi da ciy gis boppam ñëpp gis seen bopp kon li jekk jaar moom mooy ñu xool nu mu gën rafetee ñu bokk ndey bokk mbaay xàccandoo dóorandoo mais boo bëggee dégg dëgg daal mooy metti na. mais yéen bëri ba léegi jotagoo leen dara ci li nga xamante ne lu jógee mbir fële ministère pour ñu am lu ñu leen jox pour lu leen téye parce que boo jox na musiciens yi jox ñeneen ak ñeneen même bëri daa kenn joxul leen. waaw mooy li may wax rek kumba am ndey kumba amul ndey la te loolu jekkul jaadu wax dëgg yàlla bi affaire yi amee bi ñu wootee sénégalais yi ne lañ def ndimbal wax dëgg yàlla boole nañ suñu déem ak suñu Dakar wax dëgg yàlla muy kii association des lutteurs nationaux du Sénégal Gris Bordeaux jiite ko ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak membres yi ne foofu yëpp wax dëgg yàlla boole nañ suñuy déem ak suñu Dakar yóbbul leen wax dëgg yàlla kii def loolu xaaru retour mais bu ñu demee nag ba ku nekk nag ñu ne affaire bi laal na la nañ jël ab suur xam a dimbali wax dëgg yàlla war nañ ñoo geesu suñ ko defee moom la ñu war a def suñ ko deful waroon la ñu war a def même bu ñu deful woon dara ñu war nañ ñoo gees te xam ne ñun ci dëkk bi lañ dëkk ay doomu dëkk bi lañ xam nga defee fi lépp tekkee fi defee fi lépp comme war nañ ñuy bàyyi xel quoi waaw. ñu amoon yaakaar année 2020 dina nekk saison bu gën a neex parce que boo xoolee combat yëpp dafa taxawoon ñu amoon yaakaar ne lamb kat dañuy delluwaat bu mu sa mboy ga lii daal lu mel nii daal ñuy dal Alioune Seye ci loo nekk boobu ak léegi ñu ngi dox say adversaire wala. waaw 2020 moom wax dëgg yàlla dafa waroon neex nag combat yi ci taxaw yëpp ay combat yoo xamante ni combat yi neex la mais li ma ciy masaw rek mooy mbëri ndaw yi nga xamante ni borom avance 100 000 yi te ba léegi xam nga loolu teggeegul seen loos suba bu ñu waxoon ne combat am ñooñ dañuy dem bëri ji xam nga dafa metti bu dee mbëri mag yi sax tey ndeysaan seen loxo xaw na jot seen ginnaaw macha allah ndax tey bu ñu waree ba kii mën nañ dem seeti demb mu jox leen 200 000 dem seeti kii xam nga ñu taqale mais bu dee mbër mu ndaw bi amul opportunité boobu noonu moom mooy xam nga moo fay deewaat moo fay dem di préparer waat moo fay dem di duggaat saal moo fay demaat ci géej gi bu ñëwee du sax am lu mu lekk ñu ngi masawu mbëri ndaw yi bu baax a baax dëgg yàlla métti na Alioune Seye moom mu ngi si ruqam comme ni ma ko tàmm di defee rek am combat ñàkk combat yëpp damay entraîné di déglu gars yi rek ku ma yàlla dogal ne moom laa war a bëreel te mu raisonnable ma bëreeg moom man awma problème yooyu. mais est-ce que nga taamu am nga koo bëgg fi mu ne nii. dëgg yàlla taamuma kenn. waaw taamuma kenn man daal làmb moo ma ñor làmb laay dund. ci làmb laa waaw loolu yëpp xam nga yow nitu làmb nga yow xam nga yi combat yi jaadu yi jaadu loolu yëpp combat la yooyu yëpp combat la man daal maa ngi fi promoteur bi yor xaalisam di tëgg man ma yor sama doole di bëri su ne ma diw nga war a bëril te mu raisonnable ñu ànd liggéey moo am ma am bu fekkee dafa ma proposé ko xam ne arrangé wu ma xam nga ñu xam ne noonu la waroon demee rek mais daal li béy di dundee ba sax si kii moom su si jàppee mën na cee dund ba dee waaw noonu daal la demee
mais ñu gis ki li nga xamante ne mooy diggante Eumeu Sène Lac de Guiers Lac de Guiers moom kenn du wax ku ne Alioune Sèye ne Lac de Guiers Alioune Sèye lépp lu nekk si Lac de Guiers Alioune Sèye moo ko def si Lac de Guiers muy combat revanche combat boo xamante ne naa la combat bu garaaw ci côté Lac de Guiers tey noo gisee combat boobu. waaw combat boo xamante ne wax dëgg yàlla combat bu ñuy xaar la. mais dañuy ñaanal sunu waaji Lac de Guiers. yàlla na ko sunu borom defal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. wax dëgg yàlla ñuy waajal combat bi daal comme ni ñuy waajalee yeneen combat wala bu ko raw sax ñu koy waajal di ñaan suñu borom defal ñu ndam combat bu nar a neex la na ko Sénégal yi xaar daal yàlla na ñëpp am jaam kenn bañu koo ute ñëpp am wér ñëpp am salaam ñëpp am tawféex ñëw fekkee làmb ja Lac de Guiers daan ko jël bu set wicc ba amul benn werante. mais Eumeu Sène dafa miin mbëru géej waaye trop. waaw loolu yàlla moom mooy dogo yu mel noonu. ndax da ngay waaw loolu tombe la quoi dañu naan tombe mooy waral ay gaaf. mais du mën leen du dara yàlla moom mooy doxal noonu ay mbiram. day gis non mënuñu yàlla xam na loolu. non loolu mën nga wax loolu. mën nañ tey Balla Gaye dëpp ko 2 fois. déggul ma la tey Lac de Guiers dëpp. c'est normal yow boo waxee loolu c'est normal nga wax loolu ak keneen ku gisee ni yow ni nga gisee. mën nañ ne comme mu ngi ñuy daan du ñu daan c'est normal ñu ne moo ñu mën ndax moo ñuy daan. mais du question de daan suñu borom mooy doxal noonu ay mbiram mooy xool kenn koo xam ne day ñëw ci écurie wala mu ñëw ci gox jàpp ñëpp tër leen mais du tekki ni moo leen mën daan nit ki taxul nga mën ko mën nañ jàpp ci benn côté ne moo ko mën ndax yaa ko daan mais nit dina bëre daan boppam voilà mi ngi noonu ñuy naan daal suñu borom mi nga xamante moo am ndam yàlla may Lac de Guiers ndam lu sedd guy ci bari Seydina Mohamed waaw. jërëjëf Alioune Seye kàddu yi am na solo lool ñu am mbégte kontaan bu baax a baax tey doomu sénégalais bi jàngi woon France jaari saw réer sénégalais yi ku nekk di ko naqaru ñu koy wër fu ne tey looy wax ci loolu xale boobu. waaw man loolu tamit damaa jommal quoi jaari saw moom tamit moom nu mu demee noonu affaire yi moom dem rek moom réer noonu quoi tamit man daa affaire yi daal. te woon nekk meilleur élève. mais diggante ni ñu koy waxati cin foqul bënnul tamit. yax ba ca newoon ne meles ne lii tamit lan la. mais li war nañ ko lijjanti de jaare saw mii nañ fexe nu mu génnee. waaw nañ fexe nu mu génnee. dem jàngi nekk meilleur élève 2 ans xaw ma 3 ans. bëgg a réer ne mër noonu waaye yow loolu dafay yomb trop. na ci gars yi def passif ñi nga xam ne ñoo yor wàll boobu di ko dox. nañ ci def passif te ku mu nekkoon sa doom di nga ci xar sa tànk tubéy xam nga nañ bàyyi ñiy def. jaare saw doomu réew mi la te yaakaaru ëllëg la ndax ku xama yombul moom li mu doon yombul kon nag nañ ko gëstu xool ci li mu nekk waaw mais yomb noonu réer noonu rek non yomb na trop barke sëñ Bamba naqarlu naa loolu na gars yi si war a dox dañ ci dox waaw kàddu yu mujj ñi tàggatoo. kàddu yu mujj yi kay ñii sant yàlla rek mi ñu may kàttan bi nga xam ne boobu ba léegi ay waay lii lu mu doon da ngeen def nag alhamdulilah kàddu yu mujj yi sant yàlla rek wax dëgg yàlla mi nga xam ne mu ngi may wér bi affaire yi taxee ba léegi wax dëgg yàlla lekk ñu xeer lekk ñu suuf sunu borom mu ngi suturaal ñu ngi sant yàlla baax a baax ndax sant yàlla rek daal moo war jaam di wax ne xam nga nañ delloo ci xel yi te xam ne dara jeexu fi fekk yàlla mu ngi lay may wér rek xamal ne dara jeexu fi ndax àdduna moom noonu lay demee tey waaw di ko ñaanal sunu borom li nga fay sàkku rek sunu borom def ko tuur ko ci askanu Sénégal nee na ñaanal la mbëri ñaanal la Sénégal yëpp wax dëgg yàlla loolu rafet la waaw wax dëgg yàlla moo tëli lépp di wax ne gars yi nañ delloo ci xel yi rek ba pare nag dellu tamit tuub wax dëgg yàlla situation yi mel nii dara mënu ko lijjanti lu tuub rek dellu ci yàlla rëj yi bëri na xët yi bëri na mais nañ dellu ci yàlla wax dëgg yàlla tuub jot na barki maam Cheikh Fall doy na waar daal mais yàlla na suñu borom defal tawfeex ak taysiir waaw maa ngi siyaar ñëpp képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek maa ngi lay béggee Abou maa lay siyaaraat yow jantal booy nga noo problème c'est que da nga am toq defeñaa rek mais mooy loolu waaw amal jàmm jaajëf cameraman bi Omar waaw Amzo waaw jantal cameraman am na jinne cameraman am na dëmm caméra am na kii malaaka cameraman waaw aji moo nekk si technique bi moom fi mu ne mooy coach. waaw aji moom mooy. aji Diop mooy coach affaire yi. waaw mooy coach affaire yi. aji yàlla na sa jàmm yàgg yow amal fu laay dund rek. moom Diop la sant dinaa moom Diop ni moom fi mu ne nii ñoom moom mooy loolu waaw di am mbégte kontaan doon dalal ki nga xam ne tey mooy Alioune Seye ama nit ku baax nit koo xamante ne tey xam nga waxtaan tey lu bari ci xam ne du jëm si lamb bu nee naa toujours du ma fàtte tamit di gërëm ki nga xam ne mooy Omar mais ma nekk tey si caméra bi di gërëm tamit aji jigéen ju baax la ndeysaan jigéen gu mën góor la soo ba léegi ñu ngi nekk ak moom si terrain mais mu jàpp teewoo bàyyi jërë ngeen jëf yàlla ñu yàlla defal jàmm ak salaam wàcce fi xéwal fier bi yàlla na fi dem yàlla na dem moom fi mu ne nii ay waay koor naa demal bañu ñu dem si lamb ji